أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم ñu fas yéene joxe darsu téere bi nga xamante ne moo di Laxdariyu ñiy toll si darsu boo xamante darsu bu am solo la jamono yi sooy xoolaan internet bi wala workshop bi wala statut yi ñi ngi koy def di laajte lan mooy farataay njàpp wala lan mooy sunnaay njàpp alhamdulilah ba nga xamante ni tombee na nag tey jii ñu war a dugg si farataay njàpp nañ xam ne juróom-ñaar la amul yokk amul wàññi nee na faraa'idul wudu yi farataay njàpp sab'un juróom-ñaar la ban nga ne aniyatu yéene gi ngay def sa xol bi na fas kéene na def nangam kooku si boppam farata la wa xaslu wajhi nga raxas sa celmaay ba mu daj nopp bi ba sa nopp balee ñëw ba si sikkiñ bi ba sa kaw jëba loolu yëpp nee na farata la wa xaslu yadayni nga raxas sa ñaari loxo ilal mirfiqayn ba sa ñaari cëncu wa masu rësi na nga masa bopp alee ba kese la wax boobu mooy farata ratul ba kooku beneen affaire la waaye masu rësi ngay masa sa bopp bi farata la wa xaslu rijlayni na nga raxas sa ñaari tànk yi ilal ka'bayn ba sa ñaari doojor loolu de farata la wa dal ko ragg gi ngay ragga farata la wal fawru gaaw gi may gaaw farata la boo doon bu sa digg di jàpp sax nga dugg sa tànk génnee te dafa raggoo ko bàyyi nga farata kon bu baax sa njàpp la baaxul kon boobu demee ba si digg géej sax maanaam di jàpp nga dugg sa tànk il faut nga jël li nga xamante mooy sa loxo bi nga bomb ko kon loolu farata la wal fawru ak gaaw gi nga xamante ne day gaaw balaa ngay pare li nga commencé woon sax du muus kon loolu farata la farata njàpp daal juróom-ñaar la yéene farata la na nga raxas sa cëlmaay li farata la na nga raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari cëncu farata la masa bopp alee ba farata la nga raxas sa ñaari tànk ba sa ñaari doo yor farata la gaaw gi may gaaw farata la ragg gi nga koy ragga farata la kon loolu mooy farata njàpp juróom-ñaar la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.